asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñuy baaxoo topp ci seen YouTube Ëttu Xam-Xam ci seen émission bi ñuy baaxoo def ak yéen ci weeru koor yi muy mujj baatu Ramadan ñu di leen jaajëfal leen fàttale suñu fi ñu taxawlu woon mooy ki nga xam ne mooy almurdi'u fi Ramadan kiy nàmpal ci bëccëgu weeru koor. tey nag ñu del si ci ñeenteel bi mooy ki nga xam ne dafa feebar ci weeru koor wi te ñu xamal ko ni ko saw feebar bii kat mënta wér te du wér kooku dog da koo war ci biir weeru koor. bu boobaa tamit ay tegendaayam mooy day daal di leele nag mooy comme niñ ko leerale woon rek 625 grammes lay joxe bis bu set, maanaam ceeb wala dugub. liibar ak genn wàll liibar liibar ak genn wàll liibar lay génne muy 625 grammes bis bu set mu leele ko ba keroog weer wi di jeex. bu fekkente ne tamit mën na koo dajale ba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent buñ ko wooree mu génn lépp joxeendoo wala mu génn fanweer yépp joxeendoo te bu koy joxee mu jox ko koo xam ne saa bu ko joxee dina ko mën a jariñoo. di ko jox kenn sopp nañ ko ca. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.